waaw asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki Kipango jàng wolof maa ngi leen di nuyu di leen ziare di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen comme na ma ko waxe woon démb rek ñëw naa ngir amalu pëwi ci kaw rek sàkku ndigal ci kilifa yi su fekkee ne fii ma ko bëgg a dugal baax na ñu wax ma auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki am di jàmm yi gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci yonent bi gërëm sunu ñaari wayjur gërëm sunu sëriñ Maolana Cheikh Ibrahim Niass mbokki ñu am mbégte dellu siwaat ak yéen fii ci Kipango jàng wolof benn ngir ànd ak yéen ci wupp wi tey nag duñ bëgg audio yu bari ndax ñu bari dañ ne day jafe taqale ba tax dinañ ko tënk su bëree ba bari ci ñeenti ndégget yoo xam ne du tee mu toll nam war a toll su ko defee mbokk yi tey dañuy waxtaan ak yéen jëme ko ci wàllum nag mi ñu yar suñu kër yi mu doon it malawu taqoo ak nit ñi waaye malawu yàlla may kàttan malawu yàlla may fit waaye it malawu bari xam-xam buñ xasee ba ne gàtt gi nag moom bokk ci na nit ñi xam ne nag bokkut ci gàtt gi suñu waxee gàtt gi xar ak bëyee tax ñuy wax ci lu ñu dëkkal ñun waaye moom nag du ci bokk dafa am benn xissa bu doy waar bu mosoon a xew ca jamono Cheikh Omar Fuutiyu Taal ci genn gan gu mu amoon walliwu yàlla kaamil ndeysaan bi mu ko ganisee ñu toog ba reer jot ñu indil leen cere ju ànd ak meew Cheikh Omar di lekk ba meew mi jeex ak gan gi mu jël meew mi ci loxo càmmooy bi jàppee ko bool bi ndab li sottiwaat gan gi suur mu ne ko lekkal mu ne ko baax na ak xikma gi ne ci yow ngay jëfandikoo càmmooy ci ñam Cheikh Omar na ko waa lekkal rek loolu buñ paree naa la ko firil ndeysaan ñu lekk meew mi ba meew mi jeex Cheikh Omar Fuutiyu Taal daldi woo sàmm bi ne ko na dellu ca gétt ga rattaat fa meew indil ko sàmm ba dellu ca gétt ga rattaat fa meew indi ko Cheikh Omar teg ko ne gan gi kaay ma firil la li nga doon laaj ndax meew mi mën nga ma cee génne li loxo ndeyjoor bi dugal ak li ci càmmooy bi dugal gan gi ne ko déedéet loolu kenn mënu koo xam mu ne ko bon li nga gis moo la sonal ndax sikki sàkk amul ne nag càmmooy ak ndeyjoor a koy rat te léegoo léeg sax ñu jël càmmooy dugal ci meew mi ngir gën a mën a jàpp batt yi loolu mook éngu ñoo ànd kon li nga gis moo la sonal mbokk yi nag sikki sàkk amul ne am na xam-xam bu feeñal ne waxtu woo duggee ci gétt gi tey nag yi jurante mën nañ leen a xàmme mën nga leen a xool xam ne nag wi moog bi ñoo bokk loolu nag xam-xam bu xóot la te donte gan nga ca gétt ga waaye sàmm ya danañ la ko nangul mbokk yi nag amul sikki sàkk ne am na xam-xam boo xam ne buñ ko defoon ci ndox ba sëlam la ko gétt goo dugg di nga xàmmee nag ya jigéen ña moom ak ya ca góor ña moom loolu it
xam-xam feeñal na ko. mbokk yi nag gannaaw mee mi nga xam ne dana koy jëriñ nit ñi ci kër gi, nañu bàyyi xel na it ndaje mu jéggi xar ak bëy rek ci moom lañ jëm ngir rendi ko dundee ko. waaye yemu ca it tool ya dugub jaak gerte gi nit ñi war a jëfandikoo it daf caa mane. kon foofu fi mu ci tenee fas ak mbaam mooy moom mën nga koo jëfandikoo ci aw yàppam te mat na liggéey ba ñee man. moom nag mbokk yi nag ñu bàyyi xel bu baax ne dafa taqoog jinne. moom nag te gay nekki boobu nga xam ne moom lañ ciy def du ñàkk danañu ñëw ci yaatal ci lu yaatu, niki boo sàmmee nag yi ba jof si jot am bu ñëwul. mag ñi dey daawuñ bëgg ku wëri nagu guddi, ndax ñaare mën nga koo fekk fu la neexut, ñaare mën nga koo fekk mu yéeg ci garab di lekk. moom yàlla may na ko loolu. moom nag mun na féey, ndax xam-xam feeñal na ne lépp loo xam ne weewi dafa xar rek mën na ndox, maanaam mën naa dem ci ndox. waaye yi nga xam ne seen weyi xarut ni ki mbaam ak fas, seen weyi xarut ba noppi tamit ni yàlla bindee seen bopp li ci ëpp dafa jëm ci suuf, fi doq gi sax mu jëm ci ndong gi dafa gàtt, te li ëpp ci baram ñeenti tànk suy jàll ndox dafay aj bopp bi, te ñoom loolu moo leen di të. kon nag mën naa féey. su ko defee mbokk yi nag ñu bàyyi xel ne wax nañ ci biir waxtaan wi ne dafay alalu jinne. mag ñi daan nañu am xosam, ñenn ñi daan am ngay nekki, ñenn ñi daan wut tobb wëswësoor, nga xam ne moom sikki sàkk amul ne ak garabu gajug jinne la. ndax ñoom nag yi xam nañu ko, xam nañu lañu bokk ak moom. soo maam daf ma daan wax ne tobbam kenn mënut koo gis dem di wuuti loo koy daggee fekkaat ko fa, déedéet. moo tax ki ko xam dëgg bu ko gisee day wut moo sa takk ko, mbaa mu taxaw ca saa su xotti ci rem takk ko fa ne ko xaar ma ñëw. bu ñëwee ba génnee ko nag def ca yëf-yëfaanam, seet fi mu bëgg gétt gi mu dagg ay bant daaj ko, def ko ay bant daaj ko. daajam yooyu la cay indi nag ya moom du ko xam. ñaare nag mu feeñal nag woo xam ne buum du ko laal, comme ni ko wolof yi faral di waxee rek, du nag yépp lañuy yeew ci bopp. wax na dëgg. te ni nit ñi amee ay kilifa, ñoom nag yi noonu lañuy amee kilifa. ba ci gétt gi sax am na yu buum du laal, moo xam nga ñëw ci baatin mbaa ci saayir ñu jaay la seeni bakkan ci seeni béjjén, ndax seen ceti béjjén yooyu la leen koy lese la nga fa. moo tax sàmm bi ci béjjénu la daan defar nga liir, liggéey ak tooxooram di wéy. ñaare daan na dem ba nag yi miin ko, li lay wan ne ku am kóllëre lañ. waxtu yàlla dogalee nga baax ci ñoom lool, sa kaaraange dañu koy sàmmaale ñoom nag yooyu.
du mala du benn doomu aadama joo xam ne tey su la bëggoon a fexeel ci seen biir zaahir bi laay wax de ñaare moom foo gisee muy fekk rek geen bi day tàlli. mu bokkit ci mbindeef yi nga xam ne geenam gudd na ba mën na koo bàcc fu ne ci yaramam te am na xam-xamu su ko soxlaa ci bopp bi dëngal bopp bi geen bi fekki ko. moo tax ak njureem day sori ndax wax nañ leen ne suñu bàyyee xel li yàlla bind ci xaalam bi gàtt geen yi la seen njur gën a jege waaye seen geen yi gudd dañoo seen njur dafa sore te sakkanit jafe ko lool ndax nag wu jur lu romb ñaari doom jafe na waxuñ amut ñaari doomam rek jafe na. mbokk yi nag am na it yoo xam ne seeni wérgo dañuy jaxasoo muy ñuul ak weex. góor gi nag mooy yëkk waaye jigéen ji mooy wëllu. am na siweek xeet yu bari. moom nag am nay giir. moom nag am na xàbbon. ci jamono xale ñu ci bari dañ daan jàpp ne ñaaràpp la moom di ko topp ñenn ñi naan ko tóotóor mooy malaakaam la xale yi daan wax. ñenn ñi jàpp ne daf koy xool waaye du ko gis kay waaye moom ñaaràpp la moom picc mu weex tàll lay doon njool gémmiñ gi xaw a zone wérgo wi. lan moo tax mu topp nag yi loolu mu ngi fa. yàlla dafa dogal moom bu duggee ci ñax mi mënta gis fu gunóor yépp di ne waaye buñ leroo nag yi ci suba teel gi fu nag yi nekk rek nga leen di gis jafe nañu tàqalikoo ak ñoom wax nañ dëgg. ci jàmm rek ci àndante lañuy naaw seen dëkkuwaay duñ fa faral di weet ñoom ñooñu te guddi boo jaaree fi ñu nekk danañ lay yëglul ne nelawuñ ñoo koco ñooyam. moo tax seeni bagaas xaw a yéeme ñoom tóortóor yooyu ak koco. saa bu nag wi di lekk ndax nag day lekke càmmooy ak ndeyjoor su ko defee soccet ya gunóor yooyu nag wi di ñaawalaale moom lay këf moom. su yëngalee geen bi am yu naaw mu këf. ak dundam foofu la ko yàlla def waaye nekkul ne mooy malaakaam de waaye intérêt la toppee nag wi ngir mu man di ko naawalal ay gunóoram mu man di for. moom picc moom ñaara ñu doon ñaar bi nekkee wet gi bi nekkee wet gee ni nag wi di yëqee tànk noonu la ñuy ànd ak moom. léegi saa buñ gisutee soccet bi wala gunóor gi bu naawee ñu gis fam dal ñu fekk ko fa. maanaam moom loolu la toppee nag yi. bu ñu waxee feeyug nag ndeysaan duut day sànni ay tànkam waaye mën naa jéggi ndox comme niñ koy gisee ci yenn yi. mu jege nit ñi lool doonit alalu jinne ndax ni ko nit ñi di sàmme amul sikki sàkk ne noonu la ci jinne yi amee surtout kondrong yi te kondrong jinne ju màgget la. ñaare ñu dajewanteeg sàmm yi ci àll bi donte du ñëpp leen di gis. moom xorondong moom kondrong. mbokk yi nag ay wérgoom nag taxut koo sakkan lool biñ ci gën a ràññe mooy bu weex
am na bu ñuul am na bu doon bëgg a mel ni mbéy ni ñuy wax xonq rek waaye xonq nekkut ci baram karaw yi ci baram donq yi la nekk niki kumba ting ting waaye wérgoo way ne ci baram karaw yi amut benn bu ci xonq comme xonq niñ ko xamee déedéet amut ci ñoom. mbokk yi nag moom nag làmmeñ wu doy waar la ko yàlla sédd moo tax waxtu wu tiimee ñax bu ko laxasee làmmeñu rek dafay dagg ndax làmmeñu moo doy waar dafa mel ni lu am ay ñaw ka ci kaw mu mun a sàqar mi lool nag xataa guddi sax daf koy def ndax bokk na ci yi nga xam ne dañuy gëq di mokkal mën a for ci suuf waaye mën a yóotu ci kaw yàlla may na ko dafay def loolu mu doon lu doom aadama di jëfandikoo waaye mu yor jikkoy ndey suñ ne jikkoy ndey nag mooy dundal doomam ca gétt ga dundal doomi boromam ci kër gi ndax ay doomam dinañu nàmp ci meewam ba noppi ñu rat indil waa kër gi te da koy nangu. mbokk yi nag ñoom nag bari nañu giir ñoom nag ndax ya nekk ca xolaan ak yi nekk ci suñu réew yi ñu ni nekk ci suñu réew yi du genn giir boo demoon ba Éthiopie it danga fa fekk seen giirug nag am ci ay njukk seeni saxini béjjën doy waar lool ndax ci lañuy wax seen lu nekk di faj seen lu nekk day faj daraam yàquwut moom nag day nàññi nag waaye day mbuu yor na ñetti xeeti sabin ba ñeent loo xam ne bu ci nekk day wax moom nag bokk na ci mala yi nga xam ne dañuy woote wëllu suñ gisutee luñ xam te ñaare saa bu ñu ko defee ñu fekki leen ñu doon it ay mbindeef yu ragal deret soo bëggee ñu wan la seen bopp ñu nekk ci seen sago del tuur deret seen mbokk ci seen kanam da ngay jékki-jékki rek ñu say soppeeku seeni kanam wan la beneen melokaan te su boobaa nag yow ma leen doon sàmm dootuñ la déggal ndax dafa am lu xew loo xam ne noonu rek lañ ci mën a doxe mbokk yi nag am ci yu moom dëj am ci yu moomu dëj am ci yu moom ngénte am ci yu moom céet am ci yoo xam ne manee nañ fu nekk loolu nag secret baa ngi ca saxini béjjén ya na béjjén ya di saxe ndax yàlla du cuune waaye yàlla nañu yàlla fayal suñ mag ñu baax ñi dinañ ci ñëw ci ay yaatal waxoon nañ ci njëlbeen bi ne mala wu bari xam-xam la ndax dafa takkook jinne dafa am benn dëkk bu nekk fii soriwut Farafeñe dara ñu naan ko yaalal baa am beneen dëkk bu ne ca kanamam ñu naan ko yaalal tànku njala ñu ñëw boori xëy na xam nañu ko yaalal gële ñoo sañ ci yaalal gi yaalal baa ñoo mag yaalal tànku njala nee nañu dafa am ay pël yu fa daan jóge di sàmm si ci àllu kubandaar bi waaye ndeysaan xale ya ko daan def si dafa am yëkk woo xam ne bu nag yi naan xale yi mosu ñoo gis fu yëkk wi naanee
waaye saa bu ñëwee rek wax ko seen mag ñi bés seen maam ne leen bu subaa bu ngeen di dem ma ànd ak yéen waaye nag ànd bi àndu mag la maanaam takkut ci xale yi ba bu nag yi geesoo gis leen ne xale yi ak seen maama ànd dafa ànd ak ñoom ci àndub ler maanaam leru leen xale yi dem di sàmm mag mi tafu rek di làqu ba jamono naanal nag yi jot nag yi di naan mu jékki-jékki rek gis yëkk wi def nii génn góor gi tafu ko rek topp ko yëkk wi su demee ba yàgg mu taxaw gestu waaye du gis góor gi mu continuer dem góor gi tafu rek topp ko mook moom ba ci benn diggante nag wi xool taxaw xool wet gu ne gisul dara mu sëggal gémmiñ gi lu yàgg bi mu siggee góor gi gis ndox mi di roogalaat ci tuñ yi mu xoolaat dawale ay bëtam góor gaa ngi koy gis nag waaye gisu ko mu sëggaat bi mu siggee ndox mi tuuru góor gi ne ko ndik mu jóge fi mu taxawoon dem góor gi ñëw ba fi mu taxawoon nag wi taxaw di ko xool góor gi daldi toog bi mu toogee mu woo xale yi ne leen su ngeen demee dëkk ba ngeen indil ma pikk yaak peel ya ndax man ñibbeetuma fii laay sanc tey fa tàggoo doon naane mooy teenu dëkk ba guddi gu njëkk ga fa góor gi fanaan gént ñëwal na ko wax ko pénc maag lépp fi muy ne waaye mu xamal ko ne ko nag teen bi ndey kumba bu mu fi ñëw root bu mu jégg pind bii bépp ndey kumba bu fi ñëw di root na taxaw fii ñeneen ña rootal ko génneel ko yéen ko mu dem loolu aada boobu mu ngi ci dëkk ba ba nii may wax ak yéen mbokk yi nag sikki sàkk amul ne ay neefereem day faj pëyis am sawam day faj lu bari xëy na duma ko weer waaye sikki sàkk amul ne weyem yooyu doy na waar lool ci seytaane moom nag ndax day weq te bépp mala bu yàlla bind muy weq rek booye boo xam ne weyi gannaaw ya day xeex pour noon ku tudd nag di nga tudd caraacar muy picc mu yéeme ci mala dégg nga na ko wolof tuddee moo tax yow mi nga xam ne danga bëgg a dégg làkk wala ngay wut xam-xam yoon dafa war a njëkk a maye nga xam garab ci làkk wi nga koy wuute lum firi waaye nga xam picc tur yeñ leen jox ndax caraacar dégg nga ni ko wolof tuddee caraacar alal mën na sotteeku car picc mi ci loolu lay sab caraacar dégg nga ko moo tax suñ maam yi dañoo bari woon xam-xam picc la moo xam ne gis nga am tàggam mbooleem xeetu karawu gaynde sax daf cay am karawu gaynde ndax moom ci baram karaw yi lay dal bu jógee ci nag dal ci xar jógee ci xar dal ci bëy jógee ci nangam picc mi ci loolu lay dund moo tax am tàggam mbooleem karaw yooyu da nga ko cay gis lépp lu muy dal rek karawam dana ci coqati indi def ci tàgg mi moo tax ñu man cee def ngay nekki ngir yow mi bëgg alal wala nag tàgg mu doy waar lay am moo tax tàgg mi jafe na waaye boo ko amee rek mën nga caa doxee ba faw yàlla ubbi la surtout ci jur mbokki caraacar moom tàggam jafe ne sax nga fekk cay bant
ndax kim doon a xew boo ko gisee ba dee daa xonq beeg ba xonq jafe na mu dal ci lu dul baram karaw moo tax alal yooyu pour nga am ko ci aw tàggam jafewut ci ñu ko xam ngay nekki mbokk yi nag moo tax waxtu wu la yàlla dimbalee nga koy jënd sàmm si nga xam ne xam nañu nag dëgg du ne nag wu juddu seen gétt ñu bàyyi ko fa te li ma neex ci ñoom pël li ñu topp dañ koo xam duñu ko juutal mukk nag mën nañ koo bëgg a rendi mu të ñu jat ko dóor ko mu tëdd loolu magi pël yi dañ koy def moo tax soo amee mbàqu nag bu ñu rey ci dëj ñi nga xam ne mbiru tul rek moo leen yitteel dañ ko ciy def waaye day fekk nag wi ñu rey ko ci dëj naka noonu léegoo léeg nga gis géej goo xam ne buy laaj sarax nag wu ñuul kukk lay laaj naka noonu léegoo léeg nga gis nag yoo xam ne kenn du leen rey rendi mukk du am te li gën a doy waar ci xeexam mooy ful gétt xam-xam mën na koo yàq ba nag yi loo ci laal yëg ko ñaare boo demee dëkk bu mel ni Kaolack wala ay Ndakaaru yooyu dama koy gis ñaar nag yoo xam ne doo xam seeni borom ci tali bi lañuy nekk di tëdd di jóg te kenn du leen laal am na ci dëkk yi ma wax nii yàggul dara seetaan naa télé Ndakaaru ñu ngi kaas lu mel noonu boo demee Kaolack it ñu ngi koy kaas kan moo leen moom tay nag yi suur la ñuy doon toll fi nag di toll buuse lu muy dëgër fit li tax duñ leen kar rendi leen kon am na lu ca ne mbokk yi nag seen gétt sax amul sikk sàkk ne boo fay dugg guddi nang leen yëglu ñu defar seen toogaay ndax soo ko dul def mën nga koo yëg bés day jot ñu wan la seen bopp ay kilifa lañu ay mala yu yàlla wormaal pour nga xam ne ñoo bari xam-xam ñoom nag pour nga xam ko waxtu woo gisee koo xam ne saytaane ko jàpp dëmm bu tëddee guddi du nelaw jël ko mu fanaan ci digg nag yi fa sàmm yee ne dara du ko fa fekk nag yee koy sàmmal seen bopp sàmm bi fanaan ci seen biir dara du ko fa fekk nag yee koy sàmmal seen bopp alalu jinne la bu la dara jaral nga leen di caay-caaye wala nga leen di soxore boo leen téye it ñu fay ko sag njaboot day fayu sàmm leen ci jàmm su naan jotee nàndal leen bul nangu ñu xiif yàlla mën na laa ubbi ci ñoom moo tax dafa am benn fete guñ ciy def mu di jargaaji e jeere sooy kaari soyaani kaari soyaani tinki tank tinkamma jeere sooy kaari soyaani kaari soyaani jeefulaaji e jeere sooy kaari soyaani kaari soyaani gis nga jat goog ñu ngi koy jat ci wasosoor wuñ jëndi alxemes jëndee ko morso tuddee ko wërsëg ci lañ koy jënd bu sa yaram tilee buñ ko jambee doo ko yëg du fuur mukk tubaako bi e jeere sooy kaari soyaani tink tank tinkamma jeere sooy kaari soyaani kaari soyaani ci noonu lañ koy mocce ba mu yegg ñu tëj ko bu nangoo nga xam ne yàlla ubbeegutoon la da nga doon waaj moom nag soo demee Inde duñ koy lekk dañ koy jaamu Jamaïque duñ ko lekk dañ koy jaamu yàlla lañ ko def
moom nag mi waaye ñun dañ koy lekk te wàññiwuñu dara. moo tax ndeysaan waxtu wu gétt gi saawaan ci àll bi jof si wuñ ñoom ñëpp yëngu bi nga xam ne moom lañ koy rattee am na xam-xam boo xam ne buñ ko ci defee ba dëpp ko su fekkee kenn dippiwu ko ndeysaan mos naa cee gis accident bu doy waar. góor gi nag yi ñëwuñu ci guddi gi tasaaroo gétt gi dañoo dog tasaaroo ci àll bi doomi ñëw wax ko mu mocc la muy mocc këpp ko ci këll ba. mu ngi yoroon jabar ju soxor mu tijj ko ci guddi gi balaa bët a set fekk nañ bukki yi tëral ci fukki nag ak ñaar ndax bukki dafa muus du topp benn day rey di teg di rey di teg xam ne lam rey dootoo ko jëriñoo. xar yaak bëy yi yëpp dog góor gi am ci lu ko metti lool waaye xam-xam boobu suñ ko ci defee rek ba dëpp ko ubbeekuwul bu ko bukki tiimee sax da koy yuut du ko mën a màtt mukk mënut koo jaar fenn. moom it nag soxoraayam des na ko xam ci ay noppam ñaara ay béjjënam boole mooy bu ci na ràcc ñu bëgg a dajee ci digg bi waaye ñaare mu wañaaru jëm ci gannaaw waaye ñaare mu joxe ñëw ci kanam waaye ñaare mu njukk ñaare mu mel neneen. ci ki am xam-xam mbaa mu bëgg koo xam ci saxini béjjën mën na cee xam lu bari ci li ma bëgg a wax ndax joxoñ ba muy joxoñ mooy tax. ndax sikki sàkk amul ci ne weer bu terew te bari ndox te war a bari ndox day tànq da ngay dégg weer wi day dafa tànq kon weer wi am na lu mu wane ca nawet ba te su ca amee du bett mag ñi ndax dañuy xam ne weer bi mu terew dafa tànq. amul sikki sàkk ne am na biddiw yoo xam ne day wane ndox loolu amul sikki sàkk waaye amul sikki sàkk ne am na garab yoo xam ne saa boo gisee seenum tontóor ak ndox mi soreetul. naka noonu am na ci garab yi yoo xam ne bu ñu tontóoree ñaari yoon ci bennum at buur ba day wàcc am na. yooyu yëpp mag ñi dañ ko daan bàyyi xel moo tax duñu guddal du ñàkk foofu la ñuy yem su ko defee bu ñu dellusiwaatee dinañu dugg ak yéen ci nag ba tey ndax nag liñ ci war a wax xaajut bay jeex. waxtu ne damay sàkku rek émission bi bu noppee rek ñu dimbale ma ci taqaleel ma ko gennuk dégget gis nga ko tàmm laago la bëggoon naa sax mu tënk ko ci ñaar waaye du yomb ndax leelaa tàmm. kon jërë ngeen jëf seen xarit Mouhamed Diop moo doon amal wuppa wi dëkk fii ci Farafeñe yàlla na jàmm nekk ci yéen nekk ci ñun jërë ngeen jëf.